channel jàng anglais ci wolof. dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube bi di jàng anglais ci wolof. lu dikk ak yéen tey ci seen bind bu bees mun aju ci liñ tuddee subject ak object pronouns. maanaam subject object pronouns yooyu ñooy yan maanaa mooy yi nga xamante ni si ni ñooy taxawee taxawaayu ki jëf-jëf ci wala ki jëf ji dal ci kawam. bu nekkee ci danga wax ni maa ngi dem, maa xam nga maa moom mooy wane ki def ki nga xamante ni mooy dem. maa ngi dem, maa googu boo ko doon wax ci anglais noo koy waxee. niki noonu tamit bu nekkoon danga ni jox ma maanaam jox ma googu noonu boo ko doon wax ci anglais noo koy waxee. maanaam luñ tuddee jëmmat muy baat boo xamante moom lañu jëfandikoo ngir jublu ci liñ tuddee pronouns yooyu lañuy leeral ci anglais. dañ xool fii nii subject pronouns mooy yi nga xamante ni seeni dañuy taxawee taxawaayu ki jëf-jëf ji rek saa yu ñëwee day wane ki nga xamante ni seeni moom moo jëf-jëf ci. maanaam bu ma nee maa ngi dem, maa googu mooy tolloog aagi mooy tolloog aay gi, gis nga aay. ok su ma nee man ab jàngkat la wala man ab donga la, man googu noonu ana lan moo koy wane. yooyu noonu mooy yi nga xamante ni mooy subject pronouns. nañ liir subject yi buñ noppee daal di ñëw ci exemple yi. I mooy man, you mooy yow mi ma jàkkaar lool, he mooy ki fi nekkul te nekk góor, comme maanaam ki nga xam nekku fi rek xam nga I mooy man, you yow, ki fi nekkul nekk kenn bu pare nekk góor kooku mooy tolloog moom rek, moom ci wolof. she mooy jigéen gi fi nekkul, kon foofu gis nga am na ak wuute ci moom. bu nekkoon wolof moom de ab jàngalekat la, moom googu noonu bu nekkee góor la daa am nes ko war a waxee, bu nekkee jigéen la daa am nes ko war a waxee. he kon góor la, she jigéen la. it nag mooy tolloog moom ba léegi waaye moom mooy lu amul xel, maanaam day aju ci lépp loo xam ne amul xel. boo doon wax loo xam si ne am maanaa la wala loo xamante ni seeni ab kër la wala ab barab la, ab téere la, yooyu yëpp mën ngaa jëfandikoo it. we mooy nun, they mooy ñoom ñi fi nekkul, comme ñoom boo nee ñoom de ay jàngalekat la. gis nga fii nii bu ma nee I am a student, I am ok boo ko boole I am a student. ay ji mooy kon man ab élève la wala man ab donga la. you are my friend, gis nga you mooy yow, you are my friend, yow sama xarit nga, kon yow gis nga. she mooy ki fi nekkul te nekk jigéen, foofu la neexoon nga ni he tamit, he mooy ki fi nekkul te nekk jigéen. she is a teacher, maanaam moom kat ab jàngalekat la. d'accord. we are Senegalese, nun ok oui gis nga nun ay sénégalais lañ, ñun ay saa Sénégal lañ. gis nga kon yii nii yenn la rek ci ay niiral ci ay exemple yoo xam ne day wane subject pronoun bi nga xam ne mooy taxawaayu sujet mooy lan, mooy kiy jëf-jëf ji, mooy ki nga xamante ni si ni mooy def li war a am, maanaam verbe bi nga indi ginnaaw bi ki ko moom. loolee mooy li ñu tuddee subject pronoun. kon dañ koy bàyyi xel ba xàmmee ko jëm koo mokkal. nu jàll ci beneen bi nga xamante ni moom lañu tuddee object pronouns mooy yi nga xamante ni si ni day taxawaayu maanaam ki jëf ji dal ci kaw, nga xam ni ab baat la boo xam ni day wane ni maanaam moom deful waaye dañoo def jëme ci moom. boo mënoon a wax ni boo ne lu ci mel na jox ma téere bi, wala jox ma ab téere. su ma la waxee jox ma ab téere liñ ci déggee mooy kon yow mi ma jàkkoor yaay def kon foofu dem naan la you normalement, waaye foofu ginnaaw dama lay digal kon du jar may jëfandikoo subject, mën naa indi jëf mooy
mooy verbe bi bu ma nee jox ma googu noonu am na ay pronouns yoo xam ne jox ma jox ko jox leen jox nu yooyu yëpp ay pronouns la yoo xam ne bu ci nekk dañ ko tuddee object pronouns mooy dikk nii nga ko gisee ci tableau bi bu nekkee man mi ngay wax you mooy yow him mooy ku góor ki fi nekkul her mooy jigéen gi fi nekkul it mooy li fi nekkul te amul xel ok as mooy nun you mooy yéen them mooy ñoom ñi fi nekkul ma jox la ay niral fii gis nga give me a book jox ma ab téere give me a book gis nga mun a wax ni give I xam nga waxoon naa ne la I you he she it yooyu mooy subject mais boo nee give I du baax kon give me ngay wax ok ni mel ci wolof rek maa ngi dem bokkut ak nga ni jox ma ndax ma googu ak maa ngi bokkuñu give me give her a book give us mooy kon noonu give us a book mooy jox ñu ñun ñi nga xam ne man may wax ci laa bokk give them their book mooy jox leen seen book ñoom ñi nga xamante ni si nekk kon yooyu noonu mooy li nga xamante ni si ni mooy seen bindu tey muy subject object pronouns bu ci nekk rek dikk ngir wane ki jëf-jëf ji wala ki jëf ji dal ci kawam niki noonu tamit bu ci nekk fi nga ko war a jëfandikoo day wuteeg moroom ndax bu nekkee subject lu ci bari ci njëlbeen gi lay nekk subject ci njëlbeenu maanaam wax ji lay nekk gis nga fii nii ay ngay wax waaye bu nekkee object nag gis nga day am jëf ji day ñëw ba pare bu doog di ñëw give me gis nga give me muno bu neexee fii ni mën naa wax ne I bu ma neexoon fii ma ne I give her I man give maa ngi jox her moom ku jigéen ki ëpp maa ngi ko jox ab téere kon gis nga njariñ li nga xam ni moom la subject ak object pronouns am waaye tamit ràññet la ñaar yi nga xam ne mooy bind yu njëkk yi nga xam ne nit moom la war a teel a leeral teel a xàmmee ràññet la ko mu leer ci boppam ci anglais kon loolu moo nekkoon seen bindu tey mu jëm ci ñaari yu am solo ñoo ngi sàkku ci yéen ngeen abonné bindu ci seen chaîne bi di YouTube jàng anglais ci wolof niki noonu tamit bu leen di fàtte di bës ci notification yi ci cloche boobu ngir ngeen di mën a am bind yi ci saa yuñ dugalee benn vidéo jërë ngeen jëf thank you very much goodbye